nuyu naa leen bu baax fanu guddaan ak wér sutur ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañu ko yàlla boole defal gaa yi mboolem lu ñu doon toppee Ousmane Sonko ci li ko Adji Sarr tuumaaloon saa su ne da nga gis ni dañuy bàyyi loolu dem toppi leneen dañuy affaire yi day toxu ngir bëgg a leeral seen mbir tëna leen lu ñu jéem bu jàllul ñuuti leneen léegi gars yi toppatuñ viol léegi ña nga dem toppi gynécologue bi nga xam ni moom moo ci ëppoon solo léegi moom la ñu ñàkkaloon solo au début mais ci fii ñu toll nii léegi moom la ñu amal solo léegi docteur Alfousseyni GAYE gynécologue bi nga xam ne moom moo doon seet Adji Sarr nga xam ne ci moom la ñu yóbbuwoon Adji Sarr léegi débat bi ñu jógee ci procès bu ñàkk fayda bii passé nga xam ni tekkiwul dara ci xaar gu ñu doon xaar ci ñoom luy leeralal nit ñi te mujjwul am nga xam ni gàcce sax nga ciy am ci ñaari mbir benn mooy xaar gu ñu leen doon xaar ci leeral ñaareel bi it mooy na mu demee ak na mu amee ci kàddu yi fa Adji Sarr doon doxal nekkatul woon wax ngir leeral mais dafa mel ni woon wax ngir wane ni am nga sañ-sañ am nga possibilité wu wax nu la neex di waxee maanaam di wane daal di wane ni yow diggante góor ak jigéen ci li ñuy sekk yow da ngaa am sañ-sañ ci wax ci mais aussi da nga ci am xam-xam ci di ci wax di wax góor ak jigéen ni ñuy sekk yooyu moo fa doon génn mu doon déception ci sénégalais yépp doon déception ci mboolem ku doon xaar tey lu leer ci àdduna bi yépp dafa doon ci yow gàcca dafa doon ci yow kersa vraiment léegi nag fi ne ñi ngi ko dañu tourner débat bi concentré ko bi ñu jógee ci procès bi ak tey jii tey li ñu waroon def rek mooy xaar le premier ndax fi ne mbir yi dafa romb wax ci jëf la toll mbir yi dafa romb wax ci jëf la toll parce que verdict bi dina génn le premier léegi nag ku ne xam na ni bu fekkee lii fi xew ci ñaari at yi moom loolu mënoo cee condamné Ousmane Sonko amoo ci loo mën a sukkandiku ci li Adji Sarr jiiñaate woon ginnaaw bi mu jiiñaate ba noppi ñu war koy xaar ci mu indi leeral ci li mu jiiñe ba ñu indee xaaree ba loola agsi ba ñu ko dégloo topp saytu leeral amuñu ci lu ñu mën a sukkandiku pour yóbbu Ousmane Sonko kaso dossier bi moom mënu ko léegi nag lan lañu war a indi le premier est-ce que léegi dañuy ñëw bon seetal Ousmane Sonko mu dem yoonam wala dañuy ñëw amuñu luñ ko condamné ci dossier bi mais ñu forcé ni dañ koy condamné ci dossier bi ñaar yooyu le premier dina leer léegi nag loolu war a leer le premier léegi nekkatul mbiru yoon ndax yoon moom génn na ci mbir yi ndax li ci xew ñaari at yépp ñu di ko fekke tey waxal yàlla non attends léegi mbir yi dafa nekk nag entre ñaari homme politique askan wi tey loolu lañ gëm mooy léegi nekkatul dossier nekkatul crime nekkatul viol nekkatul dara li mu doon mooy président bi nga xam ne ñoom ñoo ko wóolu woon jël seen réew jox ko moom moo xëy ci réew mi ni moom dootul am adversaire politique askan wi léegi loolu lañ gëm biñ ko gëmee nag askan wi léegi ñoo ko jëlal seen bopp ni ko du fi amee dootuñu la may léegi ngay tànn kan ngay demal élection ak ko dul demal élection léegi mu neex ak mu naqari nag liñ la ci may mi ngi bëgg a ëpp te lu ëpp tuuru ndax wane nga ko ci Khalifa Sall wane nga ko ci Karim léegi nag loolu ñun askan wi nag ñun ñoo lay wax ni la nag désormais dootu fi am moo tax affaire yi jógee fa mu nekkoon léegi tuxu ñëw ci diggante askan wi ak gouvernement président Macky Sall ñoom ñi nga xam ne tey ñoo yor régime bi mais léegi nag ci diggante bi nag comme léegi défaite am na gàcca am na ay kàcc leer na ci ne ay tappale leer na ci ne ñoom liñ nekkoon lépp dara du ci dëgg bopp ba genn lu mooy li askan wi wax te mooy du dossier mais fexeel adversaire politique la mais ba léegi ñu ngay ut lu ñu topp léegi nag fi ne ni Alfousseyni GAYE léegi la ñu topp ci ndax viol am na viol amul ñu war ko xamee ci certificat médical bi léegi nekk duñ ci léegi ñi ngi nekk ci sperme ngir dañu wax ni Alfousseyni GAYE am na defoon na écoviolence boobu nag
yóbbu nañ ko laboratoire. Viol mooy ñu forcer la ànd ak yow ci lu la neexul buy am nag mais ku ne xam na ni ci kërti ci mbetteel la lay maanaam ku góor ki daf lay bett ngir nga toog ak moom foogoo ni woon loolu la nar mu jékki-jékki attaqué la dal sa kaw nga xëccoog moom mu xëccoog yow góor moo lay ëpp doole kërti moom kërti boobu kërti ba keroog muy àgg ci di ànd ak yow forcément ci sa yaram ak it ci say awra dina am màndarga. waaw léegi nag loolu lañ war a lijjanti loolu moom ñoom toppatuñ loolu ndax ñoom loolu nangu nañ ni nanguwuñ benn yoon werantuwuñ benn yoon ci Adji Sarr fekkuñu ci moom lenn luy wane ni dañ ko doon forcer pour violer ko ñoom weranteetuñ loolu toppuñu loolu léegi nag ñoom ñi ngi topp sperme mooy man nii boo xam ni nee nañ laboratoire nee nañ am na fa comme nag laboratoire nee na am na fa non seulement aussi nee na fekk nañ ko muy dund léegi kan moo ko moom léegi nag kan moo ko moom comme nag léegi viol la ñu waxoon waa léegi kan moo ko moom ñun lan moo tax ñun ñu bëgguñu cee orienté ku moom loolu kan lan moo tax ñu bëgguñu ci orienté te fekk na léegi moom Adji Sarr moom moo avoué taxaw ci kanamu justice wax ni moom moo dem ci Sidi Ahmed Mbaye ni ko dafa am ku may sàkku di ma violé romb na fa patronam mu Ndeye Khady Ndiaye romb na fa Ibrahima Coulibaly même bu wóoluwul ñooñu xaritoo ma diggante xaritoo gu mu xaritoo ak Sidi Ahmed Mbaye mais am na beneen xarit boo xam ni moo gën a jege gën a yey te moo ko fa indi te ñoom ñaar ñoo gën a am relation parce que ñoom ñaar seen ñaari yaay yi ñoo doon ànd muy Aïssata Ba di Mama Ba waa léegi mu romb fa it Mama Ba wax ko ni dañ koy violé dafa dem ci Sidi Ahmed Mbaye ni ko dañ may violé nee na Sidi Ahmed Mbaye ni ko loolu nag Adji Sarr doyul faa nga wut preuve mais léegi viol buñ ci dee wut preuve viol amatul léegi moom Sidi Ahmed Mbaye bi mu taxawee ci kanamu juge bi nee na loolu moom Adji Sarr wax na ko mais nee na bi ko Adji Sarr waxee it moom moo ko wax faaw ñu wut preuve léegi kon ndax preuve boobu noonu bon yaa ko sant dafa rocceeku ba set nee na sant ko daf ko ni faaw rek preuve am Adji Sarr daal di dem uti preuve mais effectivement moom moo sàkku preuve parce que Adji Sarr bi mu bëggee wut preuve moom moo ko jàppale moom moo ko encadré moom moo ko doon tegal ay ndëgg sërëx yu ñu mën a am pour am preuve parce que Adji Sarr moom la doon digganteen téléphone ñëwul agsi na jël si leen ma waa ji dem na waaye léegi nag bu fekkee léegi dañuy programmer affaire bi pour mu am ana viol bi waaye sëñ bi saa xoolal yi caaxaan nekk ci dëkk bi amee réew mi depuis ñaari at léegi xoolal da ngay dem léegi demal ci fañ tàmbale woon xam nga boo seetloo waa APR yi gouvernement bi ñoom ñëpp ca tàmbali ba dañ doon wax ni li ñu téye woon ñoom comme arme di ko xeexee mooy dem na fa Ousmane Sonko dem na fa xam nga loolu lañ téye woon comme arme mujj gi yëf yi mujj leer ñu leeral ni waa léegi dem na fa ñu bàyyi boobu toppatuñ ko léegi ñu ni waru fa dem ñoom ñëpp daal di téye ci waru fa dem lu tax mënuñu koo leeral ñu mujj leen a leeralal ni leen d'accord lan moo tax waru fa dem digg ginnaawam moo doon metti foofu ñu wax ni ay menseuse lañu professionnel am na droit dem fa ñu ne non waru fa dem parce que ñooñu duñu ay masseuse professionnelle foofu lañ teewaat ñoom ñu ne non waru fa dem parce que duñu ay masseuse professionnelle Ndeye Khady Ndiaye génn ni man dama am agrégation état moo ma ko jox kon état xanaa état moom moo état kon moo dul professionnel parce que état moom moo ma saytu xool samay këyit jox ma agrégation ci man am naa xam-xam bu doy pour masser ñu bàyyiwaat foofu léegi toppaat leneen mooy lan moo tax mu bàyyi ñaari jabaram maase wuñ ko dem ci Adji Sarr mu di ko maase affaire yi mujj leeraat ci attends ñaari jabaram maase bi ñuy maase nit bi nga xam ne tey même boo demee hôpital am na lu lay metti sa yaram docteur bi daf lay bindal ordonnance su massage boo xamante ni nii ki koy def du la opérer bon du la jox garab nga naan mais da lay maase ngir yoon yi lay xam ci loola moo koy faj loola jabar yi Ousmane Sonko mënuñu ko
dañuy dem ci ku ko mën te mooy Sweet Beauté ñoom ñoo wax ni ñoo ko mën Ousmane Sonko dem fa di ko fa def ñu leeral loolu gars yi bàyyi débat boobu ñoom daal da nga yëg ni ñoom comme amuñu nag lu ñu teg ci kaw table ji buñ ko amoon toujours ci la ñuy téye kon ñaari at yëpp moom la ñuy topp ñu bàyyiwaat loolu waxatuñ ci ñu jóge ci loolu mais non étape par étape ñu jóge ci loolu ñu ni attends preuve am na léegi bu fekkee dafa demoon ngir faju it bu fekkee ñee am nañ agrégation it yu leer it bu fekkee tamit nee ngeen Ousmane Adji Sarr moom moo doon préparé viol bi kon viol amul mais lu wértu wóor mooy kon bu dee loolu lépp am na it mujj na ko forcé donte Adji Sarr moom da doon préparé pour ut ay preuve de viol mais Ousmane Sonko mënoon na fa ñëw bañ ko violer mais comme dafa miin di ko violer répétitivement mujj na ko violer Adji Sarr daa préparé woon ay vidéo ba am na ko mi ngi ak moom yor nañ ay bagages yor nañ ay clé Adji Sarr toog ci vidéo ñëpp di ko dégg muy def direct ak ay xaritam ni moom xalaatul benn yoon tuumaal Ousmane Sonko viol sans preuve nañu bàyyi ba procès bu ñu àggee procès moom mi ngi ay preuve toog ci dina ko génne gars yi toog preuve vidéo image audio ba mujj sax ñu fiy jënd clé wu 10 millions boo xam ne dañoo jàpp ni am na ay vidéo clé ba kooka jënd ko fay ba noppi xool muy vide Sidi Ahmed Mbaye avoué que moom moo ko jaay pourtant Sidi Ahmed Mbaye yoon topp ko ci loolu ma nga ne dox soxlaam te mooy jaay nit loo xam nit baaxul jaay ko 10 millions ndeka baaxul loolu gis nga waxuñu ko de léegi nag ñu topp preuve ñu ñëw ci yi fi jot a jàll yëpp génn leen preuve yi ñu ni non dañuy bàyyi ba procès ak si génn leen preuve yi ñu ni non juge bi moo ko tere ca tribunal moo ko fa tere te ñoom ñoo ni woon duñ ko joxe lu dul dañu àgg procès Maître El Hadji Diouf ni effectivement yoon maye na bu ñu demee ba procès ñu teg vidéo yi ñu procédé vidéo yi mu leer ñëpp gis ko Maître El Hadji Diouf moo ko wax ñu dem ba procès ñu ni bii yoon juge moo ko tere te texte yi moom nekk fi te texte yi tënkaale sax juge bi ngir bu fekkee mënuñu koo teg ci kanamu ñëpp it ñu war a génne salle bi ba mu des ñi mu concerné ñu teg preuve yi mu leer ci kanamu juge bi mu gis ko après ñu soog a àggalewaat yëf yi mu nekk ay mbir yu leer gis nga léegi loolu it daanu nañ ci léegi nag bàyyi nañ loolu ñu ngay topp gynécologue bi muy Alfousseyni GAYE ci léegi est-ce que kan moom sperme bi ku ko moom la ñu war a yóbbu ca fa ñuy wérale loolu la def ngir liggéey moo ko sant écouvillonnage la jël moom def fi mu war a def ñu denc pour yóbbu laboratoire war a xool génnee wax ndax léegi man yu la est-ce que du man yu bu dee man yu la mi ngi dund wala dundul léegi nag man yu bi kan moo ko moom kan moo ko moomul loolu laboratoire procédure boobu ñoo koy toppaat ci côté yoon ñu war a dem xoole ca ñañ ko yaakaar et cetera fii nag tey fi ñu toll ci débat bi mooy dañoo bëgg a jafanduwaat ci ne Alfousseyni GAYE moom moo wane ni man yu am na aussi bi mu ko wanee it moom Ousmane Sonko moo ko moom léegi nag ginnaaw bi la yëg ni Ousmane Sonko la le 3 mu bëgg a changer position pour wane ni léegi man yu amatul bëgg ko sosal dañ koy fi mu ne nii ñi ngi nekk ci tànki sosal Alfousseyni GAYE malheureusement nag mënatu leen wax ci Sénégalais yi lu ñu gëm toppal émission yëpp yi am ci télévision yi am yëpp tey ci politique dem leen ngeen def benn seetlu mbooleem gis nga vidéo yi day am dañ koy def en direct mais demal ci réseaux sociaux fa lay gën a yombee dem leen YouTube vidéo ci invité yi kenn ku ci ne sa vidéo dinañ ko jël daggaat ko dugal ko ci YouTube bi mais da ngay gis ni séquence yi nga xam ne moom la ñu dagg ñëpp te ñu bokk ci waa APR sénégalais dégluwuñ ko su amee ay 1000 2000 vues lay am mais séquence yi ñu dagg yëpp te mu bokk ci hors APR nga xam ni bokkoo ci gouvernement bokkoo ci état bokkoo ci Macky Sall moo xam nag ci opposant nga bokk moo xam ci partie civile nga bokk moo xam ci homme de tenue yi nga bokk moo xam foo bokk vidéo yooyu boo fekkee ci vidéo yi nga xam ne ci njabootu Macky Sall lañ bokk nga gis leen ci ay 2000 vues boo demee ci vidéo yooyu da nga ciy fekk ay 22000 30000 vues lu muy firi mooy kenn sax faf joxatul nopp gouvernement bu président Macky Sall léegi nag loolu est-ce que léegi da ngeen a bëgg a forcer léegi sénégalais yi pour par force ñu gëm seeni wax malheureusement déglootuñ leen gëmatuñ seeni wax parce que 12 ans yëpp dañu gis ni 5 ans wala 7 ans yu mujj yi li ngeen di wax lépp dara amu ci su leen neexee nag mag soo ko waxee mu dañ nga waxaat ko mu dañ
nga waxaat ko mu dañ mais am na droit dootu la déglu moo tax léegi même li ngeen di wax dootul compter li ngeen di wax ci Alfousseyni GAYE li ngeen di waxaat ci fii ak le premier li ngeen di waxaat ci dossier vide bi li ngeen di waxaat tey fii ba élection 2024 ba keroog ngeen di wàcc réew mi ndax yéen du ngeen bokk Sénégalais yi déglootuñ ko lijjeeteetuñ ko soxalatu leen lii la yàlla dogal loolu nag bu mere di am da ngeen di mere seen bopp fan guddaan